asalaamaaleykum mbokk yi tey la ajjuma ñaar fukki fan ak ñett ci weeru ndeyi koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak ñett bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci ajjuma ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo ñaanuk bis bi yow yàlla miy wëlbati xol yi yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko ci sa topp allahumma musarrif al quluubi sarrif quluubana ala taatik xadiisu bis bi jëleef na ci Kaab ibn Malik yàlla na yàlla gërëm leen mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaana bég xar kanam gi day leer ba mel ni dogitu weer nun nag xamoon nanu loolu ci moom xadiis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali an Kaab ibn Malik radiallahu anhu qaal kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida surra istanaara wajhuhu xatta ka annahu qitaatu qamar wa kunna nacrifu dalika minhu rawaahu Buxaari wa Muslim.